sénégalais yi ak sénégalaises yi képp ku yëg ak wéradi ci saw yaram maa ngi lay tegtal cabinet de santé Laya bi Sifa ñoom nag wax nañu ne dañoo gëstu wàllu paj ak ñaan ba sunu borom may leen ci ay manoore ñu di ca def ay jaloore cabinet de santé Laya bi Sifa danañu faj ndoxum siti moo xam daa nekk ci sa biir yaram wala mu génn ci biti di ca feeñal ay picc wala ay wala muy xasan cabinet de santé Laya bi Sifa am nañu ay produits yu baax yow mi sa kawar di ruus wala muy dagg bokk di diwoo insha allahu kawar gi day sëq lipp nooy nepp cabinet de santé Laya bi Sifa dinañu faj jàngoroy kajoor hémorroïde moo xam bu nekk ci biir wala bu nekk ci biti insha allahu dañu koy faj ba mu wér koo xam ne dangaa amee hépatite B am ci ak jaaxle boo fa dikkee ba ko sun borom dogalee dañu koy faj analyse ak rajo ya nga defee kër docteur te la ñuy sukkandiku xool tolluwaayub jàngoro ji buñ la mënee faj daañu la ko wax buñ la mënta faj jox la ngant yemuñu ci loolu cabinet de santé Laya bi Sifa danañu faj jigéen ju am lu mel ne infection wala ay rew wala ay xam ay ay picc ak i taas am nañu nag garab yoo xam ne jigéen doo nga koy jëfandikoo day yokk ak taaram di yokk ak wéram ba mën a feeñal manooreem di ca def ay jaloore danañu faj lu mel ne ay gët yuy xonq wala muy xasan lu mel ne rhumatisme ak nerf sciatique am nañu ay garab yu baax lool ci borom kër bu néew doole dañu lay traité ba nga wér cëng amaat kàttanu ndaw lu toll ci ñaar fukki at ak juróom bokk yi mbooleem jàngoro yi ma jot a tudd ak yoo xam ne mënuma koo tudd nga bari am nañu ci ay manoore te def nañu ci ay jaloore yu ànd ak ay seere ñoom nag seenum paj dañ cee boole ak jàppandal ngir képp koo xam ne dikk nga fa boo amee ak wéradi dañu lay defal consultation gratuite daañu la xool wax la sa jàngoro wax la li koy faj bu fekkee da nga bëgg a jël ci seen garab ya wala nga bëgg ñu defal la ay traitement faj la ba nga wér loolu da nga koy fay kon nag yow mi nga xam ne da ngaa taamu cabinet de santé Laya bi Sifa ña nga nekkee Dakar Aslem Grand Yoff Yacine Thiandoum ca wetu bitigu Orange ba jokkoo leen ak jëwriñ ja di Serigne Bara Lay borom Laya be numéro téléphone am di 78 521 19 62 wala 76 422 02 08 cabinet de santé Laya bi Sifa liggéey garab yu baax te ami ngëneel la tax ma am ca ak cofeel Laya bi Sifa am pajam dafa wóor ku wopp ba dem fa ñu wax ko lu leer Laya bi Sifa seen doxin wa ca biir ñu bëgg dëggulal ko ba tax du ñu réer Laya bi Sifa wopp yow mi mu gaar dangay faju doy nañ ma waay nang fa jaar Laya bi Sifa garabam ya du seer te di su ko naan faju ndog di la gaar Laya bi Sifa duñ la faj di la weer di mag ba ci ndaw di jigéen wala góor Laya bi Sifa duñ la seet laaju ñaar dañuy boole faj la di wax lu la aar Laya bi Sifa raw na leen teggi tuur ba ublam bi paj jàggi seen bër ya róor la qualité fait la différence